moo tax doomu aadama bi ci sa biir dund bi da ngaa war a xam gannaaw boo xamee nga fexe sellal sa bopp ci jaamu yàlla yi xola al aimmatul arbaa niñ doon dundee nga dundee ko xoolal ku mel ni abul musa al ashari wax nañ ne dégg nga njàpp li nga xam ne moom la daan jullee gee si laan julli suba nga xam ne kon kooku lim jàng-jàng waaye terewul mu ngi selal ba kanam mu ngi fanaan ci jaamu yàlla mu ngi fanaan ci kurusam di liggéey ngir sellal ba kanam bi kon nga xam ne doomu aadama jàng rek taxul lay sell ala kulli xaalin da nga boole xam ak jëf moo tax yun sallallahu alayhi wa sallama dañuy wax ne xaala wax na di wax ne kaana nekkoon na kon xaalaay kese doyut xaala wax na mooy yunti moo wax lii moo wax lii moo wax lii wa est-ce que def na ko kaana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam foo ko dégg rek mooy kon wax na ko waaye jëfee na ko kon moo tax doomu aadama ak ku mën a doon taalibe ba ku mën a doon da nga war a boole si sa dund bi xaala ak kaana xaala wax na ak kaana nekkoon na di def kon waxi kese doyut islam du waxi kese koor giñ ne nii waxi kese defut ko kon da ngay fas yéene koor wax ko maanaam yéene ko wax ko def ko kon boobaa boole nga ñaari hadis yunus sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne moom la daan doxee mooy xaala ak kaana ku mel ni abul hanifa radiyallahu anhu jaamukatu yàlla loxoon te borom xam-xam loxoon waaye ku selloon boppam la kon moom ñaari daje na ci moom mooy yuallimuhum wa yusakkihim wax nañ ne ñeen fukki at mu ngi koy julli njàppal gexe di ko julli suba lu toll 40 ans ñeen fukki at xam nga ne kooku xemutoon ci xalwaam ji rek dégg nga du dundee nit ñi waaye moom da doon dundal boppam mooy dundal sa arwa waaye dundee nit ñi nag mooy topp nit ñi ngóobiti àdduna yi lay jox nga di ko dundee ba yow fàtte sellal sa bakkan bi kon Abu Hanifa rahimullahu ñeen fukki at mu ngi jullee njàppam gayem mi suba moo waral soo demee ci usul dégg nga usul ci marahilul xibbu suhud mu ngi jàngale benn waaye mu ni ba may tàgg maanaam al ummatul arbaa dafa wax ne fal kullu min ahlil manahili arbaa yaqulu la adri fa kullu mutabbihu mu ne képp koo gis ci ñeenti ñooñu seen jëf ñoom ñëpp mu ne fal kullu min ahlil manahili arbaa ñoom ñëpp yaqulu la adri fa kullu mutabbihu mu ne ñoom ñëpp boo leen laajaan buñ xamut dañ nan xamuma xam nga li jëfe ci jamono mooy xamu la te waxu la ne xamuma am na ko xam ne jàng na gaa waaye masala moo ko mën a indil dana fexe mathématique ba ne lii la soo ko doon tamit dana la wax ne loolu la te ci yoon loo xamul rek xamula ko imaamul Malik radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy imaamul daarul hijriya gis nga xam-xam dafa war a ànd ragal yàlla laaj nañ ko ñeen fukki laaj xam nga lu mu jot tontam ñeenti laaj fanweeri laaj ak juróom-benn yëpp imaamul Malik lam tontu mooy la adri mooy xawma ko kon kooku xam-xamam selloon na ku mel ni Abul Hanifa laaj nañ ko juróom-ñetti laaj waaye Abul Hanifa lam tontu juróom-ñetti laaj yëpp mooy la adri bokkoon dégg nga lañ li mu leen tontu mooy man la adri mooy laaji xamuma ko te loolu jafe la ñu laaj la xamula nga ne lii xamuma ko demal ci diw te xam lépp ku xam lépp yàlla bindut ko kon doomu aadama booy dund góorlu ci sa dund bi lépp loo xam bu la ko nit ñi laaj nga xamal leen ko waaye loo xamut nga wax ne lii xamuma ko loolu mooy xam-xam bu sell kon su boobaa yu sa kii him wa yoo xam li moom dafay feeñ ci yow xamal nañ la te sellal nañ la